dund fii ci àdduna mu jeex nga dem wuy ji sa borom fas fa yéene dund gu yemul fenn te lépp loo fi def lu nekk mi ngi ñu la bindal di la xaar ci sa bàmmeel bis bu nit ña tàggoo ba ne moom yàlla na ko yàlla yërëm sol seeni daal di dem problème yi tàmbali na. loolu faw jullit bi bàyyi ko xel ak lu coow li bari bari lu mbooloo mi bari bari ci sa gannaaw ak luñ la rëyal luñ tuutal bis booba ngi sa kanam di ñëw te bis bu ne nga gën koo jege nag. bis bu jant bu fenk bu nekk am na 24 heures yu passé yoo xam ne gën nga koo jege sa bàmmeel. keroog gaa yi di sol seen daal salaam moom de waaye tabaarkalla kenn ku ne ni moom nii la meloon ñi lay tagg wax nangam fekk gaa yi ñoom ñëpp bindoon ñooñu ñoo xam na nga mel dëgg. ñoo xam na nga mel dëgg moo tax yow jaamu yàlla bi nit ñi bu ñu la mën a nax luñ la tagg-tagg ak luñ la xas-xas yow yaa gën a xam sa bopp. li wér mooy sa diggante ak sa borom toogal ci sa roq bopp nga xool yow nit ñi di ma xas ndax li ñuy wax dëgg la wala. nañu góorgóorlu defar suñu àllaaxira te waajal bis bi nga xamante ni moom la ñuy dajeek suñu borom te day ñëw loo bañ nag ñu wuññi ko taaj ko ci kanamu nit ñi ñu koy gis bàyyi ko te nga tuub jëm ci sa borom subhanahu wa taala ñu préparé suñu yóbbal te yóbbal ba gën mooy at taqwa wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab yàlla na wut leen yóbbal bi gën bi ngeen di yóbbaale ji ma leen dem seen borom mooy ngeen di dem seen borom fekk yéen a ngi ragal yàlla am ngeen kersa ci yàlla am na loo leen rus ci seen borom subhanahu wa taala nañu ko waajal borom bi nee na wa man arada al axira wa saa laha saayaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana saayuhum mashkura ne képp koo xam ne bëgg nga àllaaxira bëgg nga fa am ndam te ñun ñëpp moom la ñu bëgg waaye nee na nga waajal ko dooni rek bëgg naa am ndam àllaaxira bëgg naa dugg aljana lu la neex nga def da nga koy waajal da nga koy liggéey fii wa saa laha saayaha wa huwa mu'min waaye ba nga koy def fekk yaa ngi gëm yàlla xam kan mooy sa borom nee na ñooñu day la ñu liggéey lu ñu gërëm na te yàlla bu gërëmee sa liggéey mooy texe nga. lépp li nekk ci àdduna fii tere ñoo nelaw fii lañ koy bàyyi sunu rakkaay yii ñuy julli sunu koor gi sunu naafila yii sunu def yu baax yi wallahi moom la nit di fekk ci bàmmeelam mu di ko xaar. nit ñi dañu naan wërëñ dem xarit yi ne wërëñ dem alal ji moom ca fële lay yem ne la man duma pour bàmmeel man du tëddiwuma ci bàmmeel oto yeeg kër yeeg yépp te mën naa am bari na lu la loolu tax a faat julli bari na lu la loolu tax a def lu bon ci nit tey loolu moo la ne demuma fen man fii laay toog yow nag foo xam demal moo tax yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla na bu ñu yàq sunu diine yàq sunu àllaaxira ngir àdduna njaay bii yàlla na yàlla musul ñu ci lool ki gën a perte mooy ki yàq diineem yàq àllaaxiraam ngir àdduna bu gàtt bii nga xam ne gis nga saa yoo xëy rek jant bu so mën na la fee bañ a fekk ak koo mën a doon nag keroog damay wax ak ndaw ñi ne leen yéen a gën a ñàkk a waajal dee ndaw yi ñoo gën a ñàkk a waajal dee te ñoom la dee gën a yëpp sëñ am di boo gisee paa yi bu ñu demee bay nekk ay paa ay benn ñaar ñett ciy des xam nga lu waral loolu mooy ñoom seen génération yëpp dañoo génn àdduna bi ñuy nekk ndaw fi mu ne accident bu metti boo dégg ndaw yaa cay ëpp mag ñi dematuñu fen gaal bu suux ak oto bu def choc ak guerre yeeg choc yi am ci entreprise yeeg yëpp xale yi la xale yi saa yu ñu xëyee ñu ngi exposé wu dee parce que ñu ngi ci oto yi ñu ngi ci oto safo yi ñu ngi ci ay danger lañ wër saa su nekk saa yoo del siwaatee sa kër rek ndimbalu yàlla la kon yow moom war nga di waajal sa bopp bañ a day naagal. àdduna noonu lay demee li la yàlla jox ci doole daf la ko abal daf koy jël lim la jox ci alal daf la ko abal daf koy jël bakkan bi sax daf la ko abal te bu ko soxlaa daf koy jël moo tax wa maa xayaatu dunya illa mataaul gurur dund la boo xam ne lum la jox doo ko saxoo mais yàgg-yàgg yow da ngay sax loolu moom il faut nit xam. kii ñàkk a métti xool leen ñàkk ni mu métti diggante 10 heures ak heure bi ñàkk nañ koo xam ne du ñu ko gis
koy gisaate ëllëg rek ci kanamu yàlla ndax duñ ko xalaat ndax duñ xalaat loolu duñ xalaat xëy rek ne meng kenn du la gis xëy rek ñibbi ci yàlla sa jëf rek dem di la wéddi moo ndax duñ ko xalaat fii la ñàkk méttee nit a ngi ñàkk ay millions de plainte ku ne te nit a liggéeyoon loola waaye lii mooy loo xamante ne doo ko ñàkk ba leneen mën la koo remplacer te kenn rek moo ko moom muy yàlla moo koy teg ñëpp ngir moom lépp ci moom lépp moo sañ lépp. mbokki jullit di ko xool àdduna da ngay gis ne ñu bari nag waru nañ ci lu dul ku yàlla yërëm kon li jaadu ci ab jullit mooy mu xool fu muy teg tànkam xool lu muy def xool lu muy bàyyi xool àdduna ji fu mu koy teg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sunu royukaay ci diini ji day wattandikuloo na jullit yi àdduna moom ci boppam wattandiku na àdduna ci ay waxam ak ci jëfam. xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ñu ko nettali ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd fanaan ci ak basan bi mu yeewoo jóg ñu xool gis faar gi sallallahu alayhi wa sallam basan gi marqué ci xam nga ne ay mbalaan yu ndaw dañ daan jël di ko làmboo ay làmbaay du tees ak wet di feeñ léeg-léeg ñu ne ko yow yonent yàlla bi te ñu laa defaral pajaas bañ ko waxee mooy loo xam ne daa xaw a nuroog matelas waaye bokkul ak matelas yu nooy yi ngeen xam muy éponge waaye am ñax lay doon ñu sol ko ci saako te ñu laa defaral pajaas bu nooy li metti na di mu ne leen moo man lu sama yoon ci àdduna maag àdduna dama mel ne ab gawar boo xam ne dafa war daabaam ba bëccëg jot mu wàcc di nopp